dik ak yéen ci deuxième partie émission ndogu yi tey ñu ngi ànd ak Mamadou Moustapha Dieng Rass jarul ñu koy présenté ci Mbàkke gaañ xam nañu ko si Moustapha deuxième partie bi ñu abordé directement football sportu dëkk bi surtout football bi gis nañu ñaari fan yi ci ginnaaw mbir mi yëngatu na lool ak renouvellement wu ODCAV bu Mbàkke coow li na kur ak ñetti candidat yoo xam ne moom la ñu amoon bi ci gën a fës nag mooy bu xale lu góor li dëkk Touba Mamor Sarr coow li bari na trop ci côté boobu yow ngay kilifa ci wàllu football bi ci département bi di kilifa ci diwaanu Njaareem ci football bi mbir mi ñëw ba ci sa dëkk coow li amee fii am na ci taxawaay bopp xëy na bu ci àggee danañ ñëw ba ci yow ñu laaj la mbir mi exactement noo ko gisee ak itam lan moo ci xalaat. waaw je crois que loolu aussi du lu bees. parce que ñi suivre aussi nawetaan xam nañ ne aussi buñ ci tollee ñeenti at yu ne dañuy renouveler structure yi parce que nag ñi wër di wax nawetaan yëpp war nañ nangul ne démocratie am na ci nawetaan parce que nag chaque fois bu ñeenti at jeexee te ASC ba ngay tàmbalee dañuy yeesal ASC aussi day yeesal président bi yeesal ay bànqaasam donc ñu nekk ca koñ bi comme neex ne par exemple mën naa doon président ASC dama ko bëgg a doon wala comme neex damaa bëgg nekk trésorier wala damaa bëgg nekk délégué donc loolu ci ko ASC la man sama ASC yi lañ commencé waaw sama ASC lañ commencé renouveler président bi ma nekkaat ñu tegaat ma fi délégué yi ñu amaat ay délégué yi fi nekkoon ñu tegaat leen fi fal ay vice président yu bees ak ñeneen ak ñeneen donc loolu ci ASC la tàmbalee su jeexee ci ASC yi ñëw ci zone yi si def la même chose dañuy présenter seen bilan bu ñu leen doyee ñu fal leen bu ñu leen doyee aussi ñu andi ñeneen ak ñeneen ñu dugg ñeneen ñi génn bu ñu rew si ñu ne fi ñu tolloon ODCAV su bu ñu jógee ODCAV ORCAV lañ jëm bu ñu jógee ci ORCAV ONCAV lañ jëm donc pyramide bi noonu la demee renouvellement intégral bi à tous les niveaux parce que mandat bi dafa jeex su mandat bi jeexee nag amatoo légitimité wax wala nga def boobu nañu daan nag bokkutoo yeneen structures yi nga xam ne mandat bi mën na jeex pendant 2 ans 3 ans 4 ans kenn du ko renouveler ngay continuer nañu daan moom lu ne mën nañ la koo may mais mandat bi jeexee tarfale seconde doo ko ci teg moom parce que fi mu toll avant le 30 avril wala dañu renouveler par exemple structure nawetaan yëpp ba ONCAV dañ ko renouveler Sénégal bi yëpp actuellement fu may wax ak yow nii fi mu toll nii su ma juumul en principe su desul ñaari ODCAV ñaari ODCAV wala des ñett en principe bu dee actuellement 14 ORCAV lañ ñaari ORCAV déjà renouvelé lañ des 12 waaw ñetti ORCAV renouvelé lañ actuellement mu des 9 ñetti ORCAV renouvelé lañ mu des 11 fi mu toll nii am na ñetti ORCAV Louga renouvelé nañ ko lu muy ORCAV de Kédougou ak ORCAV de Dakar donc mu des 9 ORCAV yoo xam actuellement 11 ORCAV yoo xam ne moom lañ ñoom ñu des maintenant lii am Mbàkke nag aussi dafa nekk ci ligne boobu wa renouvellement la wax dëgg yàlla nit ñi am nañ droit am ay ambition sincèrement te mënu ko bañal doomu aadama damaa am fu mu nekk fu ne boo ci bokkee am nga sañ-sañu ne damaa am ay ambition parce que dañ caa bokk moo tax nga di ko def damaa bëgg a jiite parce que dañ cee bokk ki ci bokkul mënut loolu parce que bu ñëwee ñu ne ko bokkoo ci kon mënoo loolu donc ñu ci bokk am nañ sañ-sañ boobu ñi ko doon xëccoo ñett ñëpp ay la yow ci nawetaan lañ bokk Xaadim Seck ci nawetaan ñi la bokk ci lañ ko xamee football na ci nawetaan doon na joueur doon na dirigeant Mamor Sarr yaa ngi dégg nekk na ci nawetaan yi mooy nekk premier président zone bu nekk Touba bi njëkk Touba ngi ci am benn zone ànd naa ñun depuis presque plus de 10 ans wala 15 ans ànd na ko ñun te beneen candidat bi Ndiaye si nekk na président ODCAV yaakaar naa pendant 2 mandats yaa ngi dégg boo calculé 8 ans yéene na intérim ODCAV pendant 2 ans aussi muy 10 ans ensuite nekk na président zone yaa ngi dégg pendant presque 15 ans nekk na président zone su ma juumul wala 10 ans donc kon jàpp naa ne ñoom ñëpp am nañ taxawaay yaa ngi kon amul kenn koo xam ne nii war nañ la xeebal kon say ambition donc maintenant léegi waaw coow léegi nag loolu nag moom waaw voilà ku ci ne ñoom ñëpp mat nañ ko voilà noonu la war a demee donc maintenant c'est tout à fait normal te ñoom ñëpp liggéey nañ aussi donc nag dafa léegi nag choc des ambitions bu amee ku ne wane sa bëgg aussi dafa am aussi ay règles dans les jeux yoo xam dañ ko far a teg loolu aussi ñëpp dañ ko war a nangu ensuite bi ñu commencé renouvellement yi man suma kaddu dem mooy suma kaddu tey ku fi mën di ñëw suma kër gii ne ma damay doon candidat ma ne ko dem leen waxtaan ba jubóo parce que man gëmuma vote parce que ay nit bu ñu nekkee ànd pendant plus de 15 ans ñuy dem leen di dikkalante yaa ngi buy bisu naqar muy bisu bànneex tout le temps ñoo koy bokk du guddeeg bëccëg di ànd ba 4 heures du matin 2 heures du matin yaa ngi nga xam ne suñ biir bi ñu am ensemble sax amuñu ko suñ njaboot amuñu ko suñ kër amuñu ko suñu jabar li ñu nekk moo ëpp man jàpp naa ne kon dara àdduna wut a jar par exemple ñuy xëccoo conscience moo war a am parce que Sénégal yëpp
daanaka suñu toll benn ODCAV lañ ko jàpp na ñoo moo fi wote muy ODCAV Linguère ak ODCAV Mbour ñaari ODCAV ñoo fi wote sur 46 ODCAV 46 donc Mbacké depuis 2009 nit voté wul depuis 2009 vote amul Mbacké ak consensus rek la ñuy def waxtaan bu juboo yow nekkal fii kii nekkal fii kii nekkal fii ñu ànd dem 2009 ba léegi vote amul Mbacké vote amul c'est loolu aussi dañuy jàppoo ne noonu lay continuer ndax bi ñu ñëwee ku ne am na droit nekk aussi dem wër woteel ma parce que loolu ku déclaré candidature rek yooyu yoon may ne la nga demi campagne même bu fekkee par exemple tey bëggoo ko def fi da ngaa war a campagne parce que yaa déclaré candidature su ne woo aussi bàyyi naa am nañ droit boobu que mu leen ko bañal ku ne aussi waxtaan na ci bokkam waxtaan nitam def nañ jour élection aussi day am parce que loo campagne aussi foog jour élection am dana ñëw su jour élection bi ñëwee nag aussi dem waxtaan bi su ma nekkoon ne bi loolu amee ñun waxtaan nañ day lañ leen à plusieurs reprises d'abord ci Mbacké la commencé parce que Mbacké ëppoon na ñaari candidat ñu dëkk Mbacké 6 candidats wala ñu dëkk ñu ngi fi def fi yooyu yëpp waxtaan nañ waxtaan ba daanaka bi ko waxtaanee ñu bëri wàññi ne leen ba mu des ñaar yoo xam ne biir commune Mbacké la ñuy yeewoo biir commune Mbacké la ñuy yeewoo te loolu aussi tamit waa Mbacké bi ñu ko defee dañoo jàpp aussi dañ ko def pour maximiser seen i chance waaw léegi nag ba mu des ñaar bi ñu demee ñu convoqué AG bi aussi dañ ko war a convoqué ni ñu ko war a convoqué jël moyens yëpp disposition yëpp bi nit ñi aussi ñëw nañ te bi ñu ñëwee ku ne bi nga ñëw aussi da ngaa ñëw pour assister ay assemblée générale loolu moo la fa indi parce que loolu lañ la convoqué alors que aussi def na li mu war a def indi superviseur et tout assemblée générale vote wala non assemblée générale mooy ndaje mi d'abord parce que assemblée générale ci la ñuy évaluer d'abord liggéey bi fi jógee waaw seen i rapport lan la joxe liñ leen fi joxoon bari nañu comprendre déedéet non c'est que assemblée générale dañuy ñëw d'abord parce que li ñu fi dénkoon mu ñeenti at dafa am lu ñu leen joxoon ñu fay saytu dañuy wax aussi seen rapport luñ fi def genre bilan luñ fi def xaalis bi lu fi def luñ fi liggéey luñ fi dépensé yaa ngi dégg waaw chiffre yi parce que loolu moment boobu lañ koy rendre compte léegi nag ñi nga xam ne peut-être dañoo ñëw assemblée war a sanctionner loolu parce que mën ko def ba pare ñu ne d'accord uñ ci yow dañ lay topp waaw dañ lay topp mën na assemblée mën naa génn ñuy topp nit ñuy topp nit dem ci yoon parce que xaalis nga yoroon bu wax ay mbooloo ko moom nga def ci loolu te def par exemple tey ñu topp la yaa ngi dégg ensuite xaalis bi la joxoon aussi war nga wax nit ñi fan nga ko jëlee est-ce que li ñu leen nattaloon fan nga ko jëlee parce que mën ngaa rapport ne man kat am na ak koo xam ne man kat am na kuñ jàppoon ci yàmba may nañu nàngam kon xam xaalis boobu xaalis bu set loolu aussi di ngay dégg loolu boo ko def boo ko defee tim mën na laa topp war nañu xool de li la jox fan la jógee war nga ñu wax xaalis mu jógee ay amende ñu fay la wala affiliation wala réaffiliation parce que da nga ko war a génne doone par exemple amoon nañ 100 millions rek te bu ñu amee 100 millions fan la jógee est-ce que amul ku doon jaay drogue ku ñu jox xaalis foo ko jëlee da ñuy toog ci assemblée dañ leen war a wax 100 millions yi fu moo ko jëlee ba xam yaay dégg fu ñu ko jëlee sell na wala set na wala setul du dëgg donc dafa am solo donc loolu mooy assemblée générale bu jeexee nag léegi ñu bees ñuy dugg nag dañu ni installé waaw dañu ni installé parce que dafa am moom kuréel gu bees bi ñëw boo xam ne nii moo remplace gi fi nekkoon soit mën na am na ñu bëri ñoo xam ne nekkoon nañ fi mais am na ay benn yu bees dañu ni installé bu ñu leen installé nag ba ñu toog léegi nag après nag léegi bureau bi nga xam ne moo doon liggéey day jeexal mission foofu dana man kat damay jébale samay léegi ndax fii la sama liggéey yam ñu bees ñu ñu installé bu ñu installé ñu bees nag dañu war a fal bureau bi léegi nag ci loolu nag processus bi yëpp mooy jeexal fal bureau bi bi ñu falee bi ñu desee tollee fal bureau bi aussi dañ ñëw waxtaan ak ñoom man maa ñëw ne leen su ma taxawaay mooy fii kenn du fi wote loolu laa njëkk a wax ñëpp wax naa ko Khadim Seck wax ko Mame Mor Sarr wax ko Ndiaye si ma ne principe mooy nañ waxtaan bu jubóo nañ consensus boobu seetlu ma dara yaa ngi dégg ñu ne léegi loolu ñu koy amee dañuy waxtaan ñu d'accord nangul ma ko Khadim Seck toog Mame Mor Sarr toog Ndiaye si toog ñu waxtaan ma ne léegi est-ce que d'accord ngeen ñu def consensus ñu ne consensus ci lan ma ne waxuma la ci lan d'abord ak guum foofu est-ce que man dama jàpp ne li ñuy def d'abord bu ñu ci jubóo est-ce que jubóo ngeen tey par exemple ñu def ci consensus waaw ñu yaa ngi dégg d'abord bu nañ acté loolu ba pare ñun ñëpp ñu ne ñun d'accord dañ pour def consensus kon ce que veut dire bu ñu d'accord def consensus kon idée wat amatu fa moom d'accord dañ def consensus mais consensus bu ñu koy def aussi am na ku muy nekk autour de sa personne yéen ñett ngeen léegi d'accord ngeen dañuy def consensus foog ñaar bàyyi bu ñaar bàyyee nag nga xam ne kenn ay des kenn bu ko dee ñu ne ko léegi d'accord nañ dañuy def consensus léegi li ñuy séddale mi ngi nii yow gannaaw consensus ñuy def ñun juróom-ñaari entité ko si 15 postes la ñu am
ma jox misaal 15 postes moo ne ci bureau bi. juróom ñaari entité ñoo ko seq. d'accord waaw est-ce que yow jàpp nga ne yow boo nekkee président. da ngay bàyyi trésorier bi dem Dala dem wala mu dem Mbacké wala mu dem Touba wala mu dem feneen wala mu dem Sadio. séddale postes yi ku ci ne par exemple tey am loo téye. loolu mooy consensus. bu ñu d'accord loolu la aussi ku ne ñu laaj la ku ne nga joxe sa xalaat aussi. bés bi ñu la wax rek nga tëb ne non bi woowee Xaadim ne man d'accord naa consensus bi nekk ci sama tur ci sama bopp ndax man da yàgg naa yaay dégg nekk ci nawetaan yi. sa ku fi ñëw gunge naa la. ku ñëw aussi jàppale naa la te man at mu jël ñu ne ma bàyyi kon man jàpp naa ne war nañ ko ma def ci sama tur. Ndiaye aussi la wax la même chose moom aussi dafa am mandat su sañoon aussi ñu gungewaat ko mu àggale. Mame Mor Sarr aussi de moom dañ ne ay ambition la moom su sañoon aussi de moom am na ambition pour jiite ay rek mu ngi jiite. d'accord consensus te xanaa day mujj ji. voilà du léegi léegi nag bi ñu créé nag léegi nag bi ñu doonee nag am nag ñu léegi nag ñu xool ne affaire bi léegi nag Ndiaye si moom d'accord na moom consensus bi nekk autour de Mame Mor Sarr. moom Ndiaye moo wax loolu. dafa retiré. waaw donc je dis que moom léegi moom retiré wu na. d'accord léegi nag d'accord na ci jëmmi Mame Mor Sarr. du rek. d'accord léegi bi mu jaayee jëmmi Mame Mor Sarr Xaadim aussi moom toujours leen d'accord na ci moom lay d'accord kee d'accord ci kii moom rek mu ne moom d'accordul. téye bosam moom. téye bosam noonu la affaire bi demee. ok léegi nag il fallait que ñu génn expliquer nit ñi. nan lay demee affaire demee. léegi situation bi nan lay demee. kon foofu lañ toll. foofu lañ tollagul. waaw foo leen tollagul. de vote. waaw voilà léegi nag loolu la. léegi nag bu ñu koy loolu ñu ne. est-ce que mën ngeen leen permettre aussi ñu d'accord. waxtaan ci yeneen yi ñoom ñu ne non nañ régler fii ba poste ba pare. léegi nag bu ñu nee nañ régler poste ba pare léegi de Xaadim bi mu génnee nag. ay de ña fa toogoon ñu continuer di waxtaan am ay idées yoo xam ne dañ xalaat nañ ko ci bureau bi nan lay demee. ci séddale poste yi gan bu ne lii lay am lii lay am. ba jàpp ne par exemple tey bu ñu ñëwee par exemple ne consensus bi def nañ ko autour de Mame Mor Sarr nit ñi danañ ci ànd wala affaire demoon noonu. pour génn wane ko. yàlla joxuñu occasion boobu génn pour wax restituer ko nit ñi. ñu wax ko amuñu occasion boobu. coow lii nangam affaire demoon noonu. léegi président on woote na benn yoon ñetti yoon pour rapprocher les positions nangam naa fi après mu di daal c'est une situation boo xam ne wax dëgg yàlla. léegi am na lu fay loo xam ne nii jàpp mu ne par exemple war naa mën a bokk ci assemblée générale. wala war naa mën a bokk aussi. ci luy déroulé normalement une assemblée générale. du dégg donc loolu lépp aussi constaté nañ ko fa. donc loolu aussi dafa xajamal yàqal yaa ngi dégg xaw a retardé aussi processus bi daal. donc maintenant la ci def nag bu ñu paree aussi ORCAV dafa yabal superviseur. superviseur bi aussi loolu lépp moo koy constaté. même man su ma constaté woon. samay wax kontul. d'accord parce que man yónni wuñ ma. mais samay wax kontul. d'accord waaw non même su ma nekkee président ORCAV. yaay président kii. donc samay wax kontul. parce que nay daan du doonu dafa am ku ORCAV délégué. même bu dee jiite même bu mu jiite régional bi man samay wax contrôle parce que ci lii yow Bachir lañ tànn ne li xoolal ñu yow dooleel suñuy bët dooleel suñu gémmiñ yaa ngi dégg yow li la ñuy déglu daa am ku ñu yónni woon daa am ku ñu yónni ki ñu yónni la ñuy déglu ki ñu yónni mooy bind ne lii laa gis Moustapha Dieng bu nekkee président ORCAV bu nekkee seen kilifa bu nekkee si biir am na fay taalibe mu waxam contrôle gisam contrôle mi ngi mel ne arbitre bi tey peut être ngay chronomètre rek arbitre rek moom mooy naan match yow match mu da ngay seetaan mais mënoo koo tas. da ngeen ne léegi ngeen ne arbitre football na plus de 10 minutes. mais mënoo tas match bi. yow boo sifflé woon ñetti yoon su sifflé contrôle dégluwuñ ko. oui comprendre nga. arbitre donc waaw boo sifflé nekk si biir sifflé arbitre ñu ne la sifflé ngeen match dafa jeex ñu ne yow. dégluwuñ ko moom daal moo nekkoon kilifa gi moom. mais jeex na parce que kooku la ñuy déglu. d'accord kooku muy bind li fa am ak lépp. jébbal ko nag maintenant ki ko yëngu woon. comme yaa nekkoon kilifa gi. waaw mais man di man xëy na voilà noonu lay demee nag loolu lay demee parce que man léegi ba ma xëy suba man maa dem Diourbel fi doon superviseur Mbacke bi ma demee superviseur mi ngi toog fële léegi man samay wax moom mooy compte ak la ma gis ak la ma dégg du dégg Bambey bañ fi demee aussi ku dëkk Diourbel moo dem Bambey yow yaa superviseur Diourbel waaw superviseur Diourbel noonu lay demee woon noonu lay demee comme exemple baccalauréat professeurs yi dëkk Mbacke dañuy dem Louga corrigé ji waa Louga corrigé ji très bien d'accord très bien léegi nag proviseur ba fa nekkoon moo yilifoon école bi moo baaxoon na trop moo doon jox xale yi ndékki wala mais bu ñëwee ab président bi nekk bi da ko man sama loolu compte voilà noonu la donc dafa kii daal donc Moussa Wade dayoo bu mën di am bu ñëwee Mbacke délégué ODCAV la waaye nag jox nañ ma cër wala am naa soo cër boo xam ne sax naa ko ak ñoom li nga mën ci li ma mën waaw voilà ñu ngi may déglu jox nañ ma cër su ma leen wooyee ci leen war dañ lekk waa ñu déglu ma si
du dëgg man loolu laa doon utiliser parce que nekk moom di leen joxe ordre waaw parce que nekk moom di leen joxe ordre parce que mënu ma leen jox ordre maa ngi ñoom a tolloo waaw mën nañ maa rus nag ngay kii nii mais nag du force mënu ma leen jox ordre parce que maa ngi ñoom a yem délégué lañ voilà délégué lañ may délégué ñoo tolloo niveau man nag ki fa ñëw nag mooy sama kilifa superviseur boobu maay président xam ne mooy sama kilifa ci réunion boobu moo fi sama kilifa ndax ci réunion boobu fu ma fa demoon loolu dëppoo du yoon man na jóg ne policier ne nañ ko génne nañ ma génne ah oui nañ ma génne boo wax dara damay yoon liggéey la def su ma fa demoon yoon la naan nañ ma génne wala bu ma demoon bu ma saagoon tim kenn mu tee bu ne Moustapha Dieng dafa dama saaga su boobaa aussi bu ko yóbbu ñu ko yónni yaa ngi dégg un niveau supérieur mën nañ woo Moustapha Dieng déglu ko bu dee daan dafa ci war mu def ko donc ñun suñu mbir noonu demee donc nag kon li mu wax man nag mën naa la wax nag man li ma mais en réalité noonu la. par exemple seen affaire vraiment nag boo comprendre da nga naan. waaw rek. voilà c'est ça leen neex mais boo xoolee ci ay textes. non ci texte la textes yu leer la. non dafa doy waar. c'est-à-dire ñu bëri mënuñu comprendre. mais fi mu toll nii dafa newoon ñëpp fi mu toll nii même su ma dee président organe man su ma wax kontu. maag ñi fi ñëw ñoo yem. te que ne Moustapha Dieng nag mën ngaa jàpp ne par exemple man bu nekkee secrétaire national vice président ONCAV. ak si turu c'est ça su ma demoon Dakar tey di superviseur AG Amadou Kane ci léegi lay toog mooy président ONCAV. su ma demee lu man mairie mën naa ne ko génneel. waaw damay autorité ci moom. il n'a plus d'autorité. il est délégué comme ñeneen ñeneen. parce que léegi dooley règlement bi léegi man maa ko yore. parce que superviseur bi léegi moom la règlement bi léegi doole ji moom la ko moom voilà te lépp moom moo doole ji dugal voilà doole ji dugal superviseur bi moom ëpp doole démb moom rek am sañ-sañ interpréter règlement bi moom rek am sañ-sañ interpréter règlement bi d'accord parce que dañuy le superviseur doit veiller au bon déroulement et d'appliquer des veiller sur le bon déroulement de la formation Diourbel la jóge waaw moo superviseur Mbacké dem superviseur Diourbel noonu la demee Diourbel la superviseur Bambey noonu lay demee léegi nag xam ko parce que pour ñu mënta am du dëgg maintenant même bu ñu nee ci zone yi aussi noonu lay demee par exemple zone yi ODCAV mooy supervisé par exemple waaye zone une buy def AG ODCAV mooy délégué kenn koo xam ne day nekk bu fa neexee mu nekk zone saa yoo ne dala wala mu nekk par exemple zone Touba du bokk ci zone bi na ko demal superviseur bi waaw bu zone nangam boobu day renouvelé kooku tam mooy bëti président ODCAV mooy bëti ODCAV mooy bëti lépp loo fa am aussi mooy rendre compte ODCAV waaw lu mu wax rek moom mooy am parce que moom lañ yónni bu paree defar rapport lépp lu fa am da koy retracé donc noonu lay demee quoi. maintenant rapport yi nag su ko defee. yaakaar maintenant ñi ko seq parce que ONCAV aussi mooy ñilif. mooy kilifa gi. donc maintenant su rapport yi amee ONCAV mën na ko saytu envoyé nañ ko. mais gis naa rapport yi liñ ci wax ak liñ ci def lépp nii la demee man léegi règlement may na ma doxee nii. yéen ñi nga xam ne yéen ko bokkoon. te def nangam def leen lii lu leen mën naa nekk après dëgg loolu ONCAV moo koy wax man du ma ko wax comprendre nga waaw noonu lay demee quoi parce que rapport moom foog moom dem na ONCAV moom depuis dem si guddi d'accord kon instant bi kon ñii jubilé naan président kon loolu kenn dogalagu ko fenn léegi étape bi ci toppaat lan lay doon non sax étape bi ci toppaat fi mu toll nii actuellement mooy que lépp lu fa am si kaw bi ci suuf ba mu jeex comme li ma wax superviseur bi il dresse un rapport bi aussi adressé ko à l'ONCAV parce que président ONCAV mu ngi doon suivre lépp maintenant moom nag am na loo xam président ONCAV yëgu ko wala xamu ko mais moom si boppam yaa ngi dégg moom moo koy kii yaa ngi dégg moom moo koy bind te jéggal ko ONCAV aussi dafa am ay branche yoo xam ne si dañ ko permettre aussi mu apprécier affaire bi suñu jàppee ne par exemple tey nii la ak kii bi demee AG bi demee moom décision mu ngi ci mën a jël aussi da koy fondé wu ci règlement ne li décision bii laa jël te décision bi jël aussi on est obligé de se conformer donc pour l'instant nag man mënu ma la wax ne ONCAV bii la jël moom moo jël décision ONCAV moo jël décision c'est ça kon dootu am vote n'est-ce pas non c'est-à-dire la ONCAV voilà man kenn mënu la ko wax ne ONCAV bii la def bu ko neexee mën na voté ji bu ko neexee c'est-à-dire ONCAV mooy apprécier li ci kii bi noonu li nekk ci rapport bi parce que rapport bi fi mu toll kenn xamul ko dul ONCAV li ci rapport bi nekk kenn xamul ko dul ONCAV parce que ki ko def na ko jëbal ko ONCAV moom da koo bindi fa da koy bindi fa mu nekk envoyé ko ONCAV man su ma la waxee xam naa ko man xaw ma rapport joxul kenn rapport donc kon lu ma ci wax rek samay waxi bopp laay wax waaye man ñu ko yónni woon ñu di yaay jox nañu rapport yaay di jàllale rapport ONCAV ko comprendre nga xam ne kon donc maintenant léegi nag loolu aussi yaay dégg il faut de ñu bàyyi ci xel léegi nag ONCAV nag mooy jël décision léegi nag envoyé ñu ko
yaa ngi dégg ñu daal koy notifié. yaa ngi dégg ñëpp ñoo xam ne par exemple. ay partenaires la woon ci assemblée générale bi. d'accord kon ëllëgu structuration ODCAV moom mi ngi ci loxoy waa ONCAV. c'est ça Mbàkke gépp kon ONCAV la ñuy déglu. voilà c'est ça voilà noonu la demee c'est ça noonu la demee quoi. mais parce que am na yoo xam ne. mais gars yi ñu ngi ciblé quoi. mais c'est-à-dire aussi loolu. mais kenn. dañ comprendre quoi waaw loolu aussi wax dëgg yàlla kenn mu ci dara. waaw donc maintenant pour neex aussi exprimer ses sentiments. ak yenn man loolu aussi wax dëgg yàlla su ma yónnee aussi. man li ma lié ak ñoom rek mooy li ma lié ak ONCAV mooy li nga xam ne moo am. sa superviseur rendre ko compte. ñu déglu ONCAV. te jàpp naa ne ONCAV amul kenn muy mën a kenn koo mën a influencer ak ku mën doon. te li fi am lépp aussi superviseur xam naa xam koo xam ne nii. lépp lu fa am en terme de fidélité yooyu rek loolu lay def. di def nag ONCAV moo koy apprécier. waaw loolu moo ci am solo quoi. mais jël génn jëm rek jox ko doole jooju yëpp nga xam moom moo sañ a bind rapport boobee kenn du ko xool moom rek moo koy xool yónnee ko su fekkente ni def na ci loo xam ne xëy na en retour su fekkee benn ci candidat yi d'accord ci est-ce que am na possibilité def appel wala yu mel noonu. waaw c'est-à-dire problème mooy xam nga loolu li ñuy bañ loolu aussi des fois bu dee juróom nit wala ñetti nit yaa ngi dégg li ñuy bañ des fois. mooy yenn influence yi. su dégg waaw yenn influence yi. parce que juróomi nit bu ñu àndee peut-être xëy na am na ñoo xam ne ni mën nañu am benn sentiment ci koo xam ne kii naa ngi injustice affaire yi noonu du dégg. maintenant li nga xam ne man jàpp naa ne superviseur def na ko. yaa ngi dégg mu relater par exemple ak réalité li am mu bind ko. yaa ngi dégg sa waxal yàlla rek jàpp naa ne aussi su fekkoon ne par exemple tey leneen am na fa. yaa ngi dégg su bind ko. ñu ne ñu visé rapport ni superviseur moo wax li wala jàpp naa li mu wax du dëgg loolu aussi bu fekkoon réunion bi te li mu wax jàpp na ni du dëgg parce que rapport superviseur si duñ ko teg ci marché bi duñ ne par exemple nangam la doon mais am na ci loo xam ne nii bu soo ci fondé woo pour def jël une décision ci rapport superviseur bi su ma jàppee ne fondement bi dëppoowut ak dëgg wala affaire noonu yaa ngi dégg man naa demander recours wala peut être ma indi samay argument contre li nga wax que ni yaa ngi dégg su boobaa ni on ouvre une enquête on appelle à témoin yaa ngi dégg am na ñoo xam ne ñu mën nañ ñëw ñu yaa ngi dégg ñu tànn on ne par exemple jël benn ay nit kenn ku ne moo ne la waxal yaa ngi dégg pour retracer la yaa ngi dégg la chose xëy na mën nga wax loo xam ne moo yaa superviseur ne bokk lu ngeen wax wala nga wax loo xam ñaari ñi wax loo xam ne am na fa superviseur waxu ko su waaw si dañ koy cautionné dañ koy bind donc loolu yaakaar naa ne mais loolu lu rare lay doon quoi parce que koo xam ne yoonam néew ci xamul waaw koo xam man moo mën a dem Kaffrine di superviseur assemblée générale Kaffrine tey man bu ma demee tey waaye département Birkelane ñëw département Malem Hodar ñëw département Kaffrine ñëw département Koungheul ñëw man ma dëkk Mbacke bool fii man ku may faral moo fare kenn ban règlement man du ma ñëw xool ne par exemple tey agent jaar na yoon vérification mandat fi dew noonu su fekkee am na koy saaga keneen wala am na keneen